asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul dolli xéwal dolli dal dolli wér si réew mi bala may ñëw na si liy faj fatiguement ak tooy coono ma dellu di ñaanalaat ñëpp jàmm di leen wax ni tawat da ngay teel a jug sabab ndax yàlla moo ni boo feebaree dama nga faju bu kenn tawat ba décourage fan yi passé am na ko xam ne muy ñëw res bi dafa amoon ay doon yu bëri si kàttanu yàlla bi ñu ko traité ay quelques mois defaat nañ ko ba gis ne loolu dañ na kon loolu lu mat a sant yàlla lu mat a bàyyi xel la kon loolu ñu bàyyi xel bu baax bu des am ndonj rek nga ni kat man jeexal naa loolu ma nga déedéet loolu ngeen bàyyi xel bu baax a baax leneen li mooy rendez-vous yi jafe na si ki xamul ni ñu woote mais booy woote da ngay insister numéro bi 77 la 318 17 50 77 318 17 50 même ñu nekk bitim réew sax bu ñu si wootee dañ leen teg si yoon wi mën a jaar ba jokkoo ak man incha allah rabbi wala ñu jaar si adresse email bi ñu ne bitim réew sambamara 2004 arobase yahoo.fr incha allah danañ ma jot fi ñuy jeexale mooy wàllu fatiguement xasum looro ngir looro ak xobu xewar ngay wut sa xasum looro bi loxo ba mu fees wut sa xobu xewar lu toll ak loxo ba mu fees nga boole leen baxal ko si litre ndox ak genn wàll su baxee 10 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee booy kooku koy jël si kàttan yàlla bu dee tooy di nga tàggoog moom bu dee fatiguement di nga tàggoog moom ñu ngi leen di nuyu bu baax nag leen wax ni ngeen dolli di insister booy woote bu sonné ko da ngay téye ligne bu yàggee di nga dugg insister leen guddi insister bëccëg jërëjëf